dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. may dafa kaawoo. tey leen ci.
Anta Baye Fall gaay Baye Fall ci moom di xam ne làmb rek moo mat lii te sama deret la sama mbokku géwél la ñoo bokk ngooñ ba pare bokk lépp nag bokk Ceeskaay kon bu déplacé wu ñëw fekk si ma maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bi nga xam ne moom la am yàlla na ko ci suñu borom defal ndam lu kawe njortam ci barke Seydina Mohamed. Aliou Seye 2 yaakaar naa ne loolu am na solo. ay te di profité rek di nuyu waa Thiès yëpp di nuyu aussi internautes yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes mu ñu fi nekk ñëpp kon Modou Anta ñoo ngi lay nuyu. di la ziar bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo bi sunu papa yi fi fekk ak sunu yaay yi. di nuyu waa Moussante bu baax a baax di nuyu tamit suma mbokku mbër yi ma fekk ñëpp. journaliste tëkkat yi yéen ñëpp maa leen nuyu di leen sant. macha allah tey yëg-yëg bi lañ la dugg nga yëngal nga sa yaram tàng na mu mel ni tey am na loo yëg. waaw tey am na lu ma yëg parce que ñun xam ne kenn ku ne xam na ni ñun ay mbër lañ. te mbër moom bu dugg see ci géew rek yaakaar naa si dib bi day jóg loolu moom moo ñu yëkkati rawatina tey jii tamit sunu grand di Cheikh Niang di def open presse tey jii ñu bàyyi lépp lu mu doon def ñëw fii gunge ko dooleel ko ñaanal ko yàlla mi nga xamante nii tamit moom moo yor ndam suñu borom may ko ndam te am nañ ci yaakaar di ko ñaanalaale tamit bépp mbëru Thiès bu war a génn compétir rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la ndam di wax waa Thiès ñun amuñu lu dul Thiès tey couleur Thiès la ñuy défendre lu mën di xew Thiès la ñuy ñëw soit ñu am victoire soit ñu am défaite Thiès la ñuy ñëw mu metti trop nag ñu koy muñ di ko jaayante kon ñu ngi lancé benn message encore une fois politiciens yi nekk Thiès autorités yi bonne volonté yi nañ jug jàppale doomu Thiès yi xama ci combat yi nga xam ne ndax kenn ku ne xam ne dem Dakar dafa miti da ngay déplacé ci ay supporters car yi ay moyens la laaj te kase yi ñuy fay buñ ci préparé liñ ci war a préparé rek yàlla xam na ni pour lu mobiliser nit ñi yóbbu leen day jafe loolu moom moo waral sax parfois carrière mbëru Thiès yi yu ci bëree bëri seen carrière di xaw a sooxe parce que lamb ji léegi tey fayatul mbër supporter la ñuy fay te mbëru Thiès ñoom ñëpp am nañ ay supporter mais tey bu ñuy génn lan moo leen di génnee kon gars yi nañ ci gën a jàpp bu baax a baax di ñaanal encore une fois Cheikh Niang bi nga xamante ne nii comme ni mu ko waxee yàlla moo dogal mu nekk suñu grand nekk nit bu baax tey
combat bi gën a métti ci sama carrière moom laa ko bëree te nee naa ba keroog may tekki ngéem yaakaaruma dinaa bëre di combat mel noonu te anamu tey ba mu jeexee jeex lii day wane ni ñun ñëpp ñoo bokk tey ñoo bokk bàyyi suma grand la lépp lu ma xewle suba ba ngoon barke Serigne Saliou moo yëkkatee sama téléphone woo ko ak bu mu ko woowul yëpp day ñëw chaque jour chaque année gàmm lu muy xat Cheikh dina ñëw sama kër ci suba gi def fa benn 1 heure de temps wala benn 30 minutes génnaat ni ma ne ma loolu ziar ci bis bi dem kon grand sa xol bu rafet boobu noonu ñu ngi lay ñaanal yàlla moo yor ndam yàlla na suñu borom bi defal ndam ñu ngi sant ñëpp fils de Samba Diaw tamit ñu ngi koy ñaanal dimanche xama ak Matar mi war a bëre tamit Matar Mbaye ambulance tamit war naa bëre le 30 ak képp ku am combat war a compétir ci génn dëkk bi rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal ndam kontaan naa trop nag maa ngi jéegul ci kàddu yi lu ci jubadi ngeen xam ni defar rek moo ñu taxoon a jub ñu ngi sant bu baax Cheikh bu ragal dara grand yàlla baax na yow ñoo ay ca yaakaar naa waaye kii nag di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers les télévisions di nuyu seen télévision yëpp di nuyu waa Moussante di jiital nag suñu nuyoo CRG nga xam ne ñoo téye lambi Thiès bu ñu waxee lambi Thiès dañ naa CRG kon Cheikh Niang dafa nekk mbër mu boot aw tund war a bëri ji dem Dakar ñu ngi koy ñaanal tout d'abord ñun nag tey dañ fi ñëw teewal fi président Demba Fall Gueye muy président bu PCA parti pour la concertation et l'action Cheikh Niang nekk jàmbaar ci biir PCA tout ce qui est sécurité moom moo ko géré ci biir PCA di taxaw taxawaay bu rafet ñuy ànd ak moom di dem partout ci Sénégal mu ñëw di ci ànd kon bu amee bësam war naa taxaw gis waa PCA ci ginnaaw moo tax bi mu ñëwee open presse bi mu tuddee ko président Demba Fall Gueye mu yabal ñu en tant que coordonnateur et chargé comme ñu dem leen ngeen représenté ñu ànd ci délégation bi ak ki nga xam te ne mooy chef protocole nekk Mame As Diakhaté ànd ak ki nga xam te ne mooy président de l'organisation bi Malick Fall ànd ak logistique bi ba Mansour ñëw pour représenter ki nga xam te ne mooy président Demba Fall Gueye li ñuy wax nag mooy dañu kontaan ndax biñ fi ñëwee fekk nañ fi ay nit ñoom solo fekk nañ fi représentant CRG muy président Mamadou Seck di président regroupement des tailleurs ñu ko nuyu au passage fekk fi toute la presse fekk fi suñu télévision ak suñu confrères yi nga xam te ne ñoo fi nekk RTT fekk fi ñi nga xam te ne mooy waa Précise Thiès di nuyu mon frère Seck ak waa LUTTE TV ñu ngi leen di nuyu bu baax Cheikh nag dañ koy ñaanal ndax gaynde la tey bi ma gisee Safi Dieng gis Modou Anta gis Matar Mbaye ambulance et tant d'autres tous les lutteurs yi ñëw taxaw sama xel day daal sama xol day set ndax jëmu ji gaynde la kii def na lépp ci làmb tuuti rek buñ ko fàttalikoo muuma bi nga xam te ni moo jàngal Balla Gaye bëre ci école de lutte Balla Gaye muuma Omar Fall nga xam te ni handicap bu muuma moo tax mënut a am licence ñëw na Thiès ub lambi Thiès kenn mënu koo daan ñetti fan laa dégg moom ñetti fan lamb jooju ñun bokk nañ ci ñi ko organisé keroog dafa toog ba yàgg rek mu daw tuus yaram mi tàng mu këf sër wallahi 30 secondes la dëpp muuma dafa dem bay fayaat xaalis pour bëgg a sëgg ak moom pour bëgg a relever défi kon kii yàgg naa si gir Thiès fekk naa ko ba njaareem muy bëre buubu cas li bëre lamb joo xamante ni lamb ja dafa tëju parce que keroog lamb ja xaw naa doy waar ndax tegtali lamb feeñ na ci mais mu daan ko jël boo xamante ni nii waa njaareem yëpp keroog dañ koo topp ba ci kër gi kon yàgg naa sigil Thiès li mu wax dëgg la kii bëre na loo téeméeri combat li mu bëre ci Sénégal kenn mënu ko wàññi kon nag président wax na ni dina def forte délégation sànq mi ngi yóbbante ci billets yi ak ci ginnaaw seex na sa xel dal président dina ñëw taxaw jënd billets yi def mobilisation Thiès yëpp ànd nga dem def ndam ñëwaat waaye yow gaynde nga yow boo gëstoo di nga gis waa PCA di nga gis waa Thiès ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di kontaan ci open presse bi ni nga ko defee waaye tous bi rëy na fan njaga li mu woy neex na Ndeye Mbaye ñu ngi koy nuyu di nuyu presse bi di nuyu ñëpp di la wax rendez-vous samedi ñu dem ba ñëw daan dellu si waat fii maye fi programme bu rëy sargal fans yi ñu feete ko jërë ngeen jëf merci beaucoup. ayca yaakaar naa ne am na solo yónnente bi moom yaakaar naa ne yegg na le message est bien reçu comme ni ko Cheikh waxee sànq rek promoteur yi léegi moom mbër bi mobiliser la ñuy sawar di kër te Cheikh moom macha allah def nga say preuve amatoo lay preuve ci làmb ji daan nga say mag daan say morom daan say rek daan say rakaati dakk sax waaye nag xale bi nga war a bëreel champion la daan nan la
béy na waaram fekk na la tooñ la ne la grand may ma sant ñu bëre nga am grandeur ne da ngay bëre moom aca waa Modou Thiès bu ngeen mënee jege si rek si ginnaaw sa waay pour dooleel ko rek pour motiver ko encourager ko pousser ko vers la victoire parce que aussi daf si am solo lool Cheikh Niang ñoo ngi fii nag biir Thiès fekk si la nag si say dëkkandoo say mbokk say famille bàyyi ñu nuyu la bàyyi la nga nuyu ñu ne seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa LUTTE TV yëpp balaa dara xew di leen dalal ñi nga xam ne ñoom ñoo déplacé yu ñëw fii. ak OS TV. ak OS TV ah. OS TV Mama Sall. maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. di leen def seen wàccuwaay. di nuyu Ousseynou borom Ousnakh production bi nga xam ne dafa déplacé wu wax dëgg yàlla jóge ba Dakar ñoo fekk suñu fii Thiès ci suñu open presse. di ko ñaanal jàmm di wax ne lii mooy sama 3e fois bu may tëgg. yàlla dogal relation yu am solo boole ñu lu am solo boole ñu mu am lu ma digoon ne ma Cheikh Niang dinaa la tëgg sama dëkk 2 fois su yàlla dogalee ñaari yoon yooyu yëpp boo ci amee ndam dama lay yóbbu Dakar tëgg la grand combat yàlla dogal mi nga xam ne moo man kenn mënul kàttanal ma ba ñaari combat yëpp moo ma jox damaa def kaawa gaayan bi ñu jël ma yóbbu ma grand combat Dakar ma ciy woo wàcce si képp di si ñaanal ñëpp jàmm di wax Ousseynou li mu séntu ci làmb ji soxla ko ci bëgg ko ci muy réussite total yàlla ko suñu borom defal ñu fekke ko ak tal ci barke si naamoon liñ doon naan ma nga ne la ba muy nii nag samedi incha allah rabbi nga war a laale ak Caatu Kayre ñu bëgg a xam nag naka nga waajalee combat bi seetaan nga xale bi seetaan nga ay combat toog nga gis muy bëri lan nga gën a liggéey ak lan nga waajalee combat bi. waaw comme li ma doon wax rek man Cheikh Niang doonatuma kenn ku ñuy jàngale ni muy taxawee na muy defee na muy jëfee parce que làmb damaa teg ne léegi doyen laa ci ndax yàgg naa ci lool jaar naa ci fu ne daj ci lu nekk dégg ci lu nekk jaar ci fu nekk ci métti bu nekk ci làmb jël ci coup bu nekk dóore ci kurbañ bu nekk parce que comme su ma nee taxaw naa man Cheikh Niang def naa 10 kaw dóor naa 10 personnes yu daanu 3 personnes dóor ma daanu kon xam naa li ci dóor mu daanu xam naa li ci bëri xam naa lépp jàpp naa daan jàpp nañ ma daan kon làmb dara jaaxal tuma ci kenn mënatuma cee joomal bëri naa ko rëy bëri naa ko tuuti bëri naa ko gàtt bëri naa ko gudd kon amul lenn lu ma war a mën a jaaxalati ci làmb te sama deret la ma tarbi ko jaar ci fu nekk daj ci lu nekk Caatu Kayre nag dama ne ko am na bis parce que li tax am na bis mooy dafa fekk feebar yëpp toog ci kaw tribune ba keroog bi muy ñëw ci kaw tribune daan di ma fa fekk dafa fekk feebar yëpp toog mu tànn Sidi te xam nga ne ndoxum Sidi gën a naqaree faj ci àdduna man maay Sidi naqaree bëri lool gudduma nag rëyuma tollu ma fi noo xam ne fu ma dem ñu ne xool leen ponkal maa nga ne waaye bis bu at bi soufflé nga xam ne jàmbaar pire gaynde pire jàkkaarloo naag Cheikh man li ma bëgg a laaj mooy Cheikh dafa am la ba tàgge wala Cheikh loxo yi am tooke wala Cheikh dafa am lu mu njët man loolu laa bëgg xam ba pare parce que kaw yi moom yaakaar naa ne histoire da koy retenir tey bokk nga ci mbir yi ëpp kaw ci arène bi mais 10 kaw laa def 10 kaw amul mbër mu mën a taxaw ne maa ko def parce que alxuraan nan woo ñëpp ñu wër Sénégal bëri yi fi bëri yëpp ñu ne kan moo fi dóor ci ñëpp 10 personnes yu daanu Cheikh Niang lan lay wax kon tey bu ñuy wax xeex ak dóor ba daanu bu ñu ci doon joxe coupe di ci joxe médaille man lañ koy jox te bu la neexee yow journaliste nga dugg nga Dakar dugg nga fu nekk laaj nga bër mu nekk doo taxaw benn bër ne la man maa def 10 kaw kon nag lamb ñun suñu deret la dañ koo doon lan moo na ci loxo yi non yàlla suñu borom loxo dina rëy te du am barke loxo tuuti yàlla def ci barke rëy du dara man gëmuma rëy non gëmuma ko barke alxuraanul karim man li ma gëm mooy yàlla suñu borom góor bu motee 10 kilos doo ko maa 30 kilos borom mu góoram waratu koo mën góor su motee 20 kilos doon góor amul benn borom mu góoram bu mu war a arrière parce que nag affaire bi lépp suñu borom la kenn mënul kenn fii kenn mënu fi kenn ñu yàlla jàppale rek a fi nekk te ñeme naa ko bëgg naa ko te amul benn góor buy taxaw ci sama kanam ma del woon la genn ñàkk jom mbaa genn ragal mbaa bu ma ñibbee ñu ne accam yàlla nag moo yor ndam te moo koy may te maa ko koy ñaan waaye amul benn góor bu seex nañ di bëri ba pare boo paree nga jëndi ko déedéet du am incha allah di nuyu nag sekk sama waa ji borom prestige Thiès parce que boo ñëwee si dëgg nag da nga war a jox say jaati gi ngi la dalal kon kilifa gi maa ngi lay nuyu bàyyi la rek nga bàyyi la Cheikh te xam naa yaa ma ko gën a xam jërëjëf ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziar di am contentement ci yow aussi di rafetlu liggéey bi Cheikh Niang question bi ñu njëkk a dugal rek moom mooy dégg nañu nga ni 10 KO man rek maa ko am ci làmb dóor yi kenn naa tabalee ju ko xam na ni car macha allah loxo bi xor na mën na dóor mais ñu gën a gis bëri bëgg
ndax bëgg la laaj ndax waa Thiès ak waa Ndakaaru dinañ xool gis ci yow combat bi nga delloo si bëri jàpp ci dënnu ngem sëq ko tiire wala nga xandal wala nga nooju wala nga mboot wala nga xatar bi wala nga galgal lan la ñuy xaar ci yow buñ tegee fële dóor yi carrément Cheikh dañoo bëgg gisaat bëri ci yow ñu bëgg laaj ba xam combat bi dinañ ci gis bëri am déet. Al Moustapha maa ngi lay ziar di kontaan ci yow di wax ne man Sénégal mbër dàquma fee bëri barke Xaadimul Moustapha waaw man mbër dàquma bëri Sénégal ëpp sens nag mën na fee nekk parce que yàlla suñu borom lu mu def ci jàpp dañ koy nangu ndax dañuy gis ñoo xam ne duñ liggéey xëy liggéey dara yàlla di leen fekk di leen teral am ñoo xam ne dañuy daw ba dee yàlla di leen cofal ñuy am li am mais sant yàlla la mais bu dee ndaanaan rek ak mën a bëri déggoo pare bi léegi dafa ñëw taxaw ne Omar Mouma dafa jógee Dakar Omar Mouma moom bëri ci moom la dëppee ku ne xam na ko Balla Gaye bañ na ko ba bu amee combat bu mu nar a bëri Omar Mouma lay jël di ko kontaagal mu dikk tëj Thiès def fi 3 jours mënta daanu ma déggee ko Diourbel ñu woo ma téléphone ne ma am na Mouma bu jógee Dakar tas na Thiès daan na ñëpp day ñëw pàkku ba làmb ji tas kenn du bëri ak moom ma dagg paas ñëw jël samay gaay ne nan leen dem ma daan ko keroog bi ma dikkee egsi sama papa As Mbaye yal na ko yàlla yërëm muy papay Fallou Mbaye ak Ousmane ak Pakola yal na ko suñu borom jéggal ndax man moo ma yar ba ma dikkee dafa toog ci mbapat bi ne ma Cheikh kaay ma ñëw mu ne ma sëggal ma sëgg mu ne ma bul bëre moom ma ne ko lu tax mu ne ma lamsaar la dëkk tëj daan ñoom nees ak ña fa nekk ñëpp dóor a teer si Thiès mënoo koo daan ma ne ko giñ naa ko ci demi Cheikh Ahmadou Kara dama koy daan billahi keroog bi ma ko daanee Thiès dan may foog moom Omar Mouma dafa tekki li mu yor jox ma ko génnewaat xaalis ne nan teg bërewaat ñu ne ko jeex na parce que da ngaa ñëw dëkku jàmbur daan ñëpp kii ñëw na daan na demal nga ñibbi kon bu dee bëree man nit mënatumaa jàngal bëree du bëree bu ma nit di jàngal wërsëg ak sens nag yàllaa koy joxe waaye bu dee bëri ak ndaanaan ak wu fit di nga gis bëre ba kontaan soo ma woowee ci bëre ma ñëw soo ma woowee ci xeex ma ñëw ndax man dama koo donn deret di mbër laa donn man booy ña ngay sama baay booy ñang mbàkke ña nga ko jur mbàkke ñang da daan bëre tas na réew mi booy ñang donn ko ci Balla Gaye daa mën a wax rek di wax naan xaalis su làmb lan ma ngéntee man nii maay làmb man moom bàyyam du balees rek a doon bëri man sama maam mbàkke ñang sax da doon bëri yaa ngi dégg kon ñun ñooy làmb sama bàyyi njaga ñang ñëw takk ngembali di bëri sunu kër ñëpp làmb lan ñun sunu kër loo fi lekk ñii ci làmb lañ leen ngéntee man sama papa damay ngénte ci biir ngénte li ñu indil ko avance Birahim Ndiaye man mii may ngénte sama doom ji Mbay Seen ci biir ngénte li ñu indil ma avance boobu cas ki kon ñun lu lekk ci làmb lañ ko jëlee kon lu am ci làmb rek mérite woon nañ ko ndax mooy suñu deret kon mën nañoo xaar ci Cheikh Niang mu wane waa carrément li nga xam ne moom mooy bëre parce que nag Cheikh xale yi boo xamante bi bari na wër-wërloo bi bari na kuu yi bari na nàcc gi bari na tëleg bëri gi moom moo ko waral ndax mën nañoo xaar ci Cheikh dëgg-dëgg mu wane waat lan mooy làmb déggoo li ma la xanaa dama ne la waa ji lu mu indi fekk ko fi dégg naa nag def ne 6 combats Dakar kenn mësu koo daan 6 combats 6 victoires la def ñu jox ko grand combat insha allahu rabbi képp ku mës a tëj ñu ne Cheikh Niang kii kenn mësu koo daan maa koy déggloo muñal te maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu kàttanal ba samedi ma déggloo ko muñal biir Dakar fëgg la ba mu taxawee Dakar def 12 combats 12 victoires maa ko njëkk a daan Dakar fëgg la kon moom noonu foofu ma jaar ak fëgg la insha allahu rabbi dinaa fa jaar ak moom mais bàyyi nga xel rek xale ak mag amu fi gaa googu mag mais ci wàllu làmb moo la gën a doon xale bàyyi nga ci xel waaw d'accord naa moo ma gën a doon xale mais man li may def su ma demee ba mënatu ko maay bàyyil sama bopp doonu ma fi moomu mag ay ñëw ëmma seen ñëpp ma mag te ñu ngi ci làmb ji di bëri xëy na comme li ma la wax rek sens moo fi nekk ak jàppale yoo xam ne aw ma ko parce que suñu dëkk bi dafa xaw a dafa doy waar dafa métti Thiès moo am na mu bindoo Modou Anta maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal jàmm ndax wax na ko fi léegi nii sama ay rakk ñoom masàllaa ñu ngi nii ay ñoom Rebo booy yëpp ay champion la ay ñoom building ay xale yu doon ndaanaan na nekk biir Thiès ay matal bay ambulance mënu maa lim su ma limee du ma matal mais ñàkk jàppale moo ñu sonal ñun waa Thiès mais du question doon ndaanaan ay jàmbaar fi nekk ay ndaanaan na fi nekk mais jàppale fi amul xëy na bañuñu nag xëy na wërsëg nag ak sens yàlla koy joxe xëy na aw ma ci ay milliards aw ma ci ay étages waaye nag def naa ci ay jaloore yoo xam ne fu ma joxe ña ma taxaw ne maa def lii kon di ko sant yàlla di woo Thiès gépp pour ñu mobiliser wu samedi ñu ñëw topp ci suñu ginnaaw dan ne Moustapha Ngom Moustapha Ngom ñu naan ko Thiatou Kairé su samedi dina xam ne ki ko mën ak ku koy jéem duñu benn duñu benn ñun amul leneen lu ñuy yox yoxi ay der lañu te yàllaa ko def ci ñun
dañ koy jaayante ba mu jeex ñun ay xale ak ay mag yooyu ñun bëgg ñu yooyu xooluñu ko sax. ok jërëjëf champion maa ngi lay delloo kàddu gi. ay ca jërëjëf kilifa gi am na solo lool di profité aussi di nuyu le promoteur rek parce que ñëw na aussi ànd ak sponsor am muy Tampico di Catalina jigéen ji moom góor ak King waaye aussi di nuyu wàlla rek en Kañu production boobu OTDR ñoom aussi vraiment ñu ngi jàpp ci làmb ji bu baax a baax kon yaakaar naa ne li ñu war a wax yëpp wax nañ ko champion dañ lay bàyyi rek nga woote parce que bés bi nag laaj na woote de. waaw comme li ma ko wax rek man tey damay woo waa Diourbel gi nga xam ne fa laa juddoo sama yaay dëkk fa ma koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ak sama papa Mamadou Niang yàlla xare ko àjjana di ñaanal sama bàjjen Raata Niang bëggul ma lool moom it yàlla ko xare àjjana mu jóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe li may ñaan mooy Thiès Diourbel Mbour di woo sama mag sama grand Bombardier xam ne man ci moom laa loxee ko dañ naa ci moom lu nekk dégg naa ci moom lu nekk jàppale naa leen fu nekk sama bis bii rek laa am nit kenn du ko xeebal bisam te doomu aadama ji bu fekkee ñaari ginaar la am yuy xeex sax bu ko xeebal ndax ku ci nekk am nga sa bis ma xar sama tànk tubay ñëw def ci li ci war dégg naa lu nekk ci ñoom défendre naa leen ba damay toog ñu may bindal ay góor jigéen ngaa tàppet ngaa gëmal sa bopp ak lu nekk te gëm sama bopp a tax li ma def ci làmb ma def ko ci mais sama nit man dama ko mën man sama nit damay jaral sama bakkan sama nit damay jaral lu mu nekk ma dem ci ba mu jeex ba ñu ma ci dara te lu ma ci dégg baax na ma di leen woo ñoom ndax seen i bis jaral na ma lu nekk ma daj ci lu nekk làmb ji ñoom rengu mën nañoo génn jënd billet ba mu jeex ak ku mel ni Boy Niang sama rakk ndax moom it jëf naa ko ci moom sama rakk la sama deret la kon moom xam na ma xam jarul may wax sax di guddal na génn moom tamit moom Boy Niang ñëw jënd billet yi ba pare ànd ak man ñëw encadré ma parce que fii ñoom ñëpp waroon na leen fee fekk tey jii ku ñëwoon waroon nga fay fekk Boy Niang waroon nga fay fekk Bombardier mais nag su nee ma dañoo am empêchement dama leen koy nangul ndax nit ku nekk nit nga waaye nag dama ne ñoom ci seen jëmi bopp nanu jóg te xoolaat li ñuy def te xam ne samedi sama bis la nanu jóg dugg ci làmb ji ànd ak man jënd ci billet yi ànd ak man parce que loolu rek lan ma mënal nan jóg te ñëw voilà kon ñu ngi lay jaajëfal jërëjëf ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp aca na gaay yëngal dafa kawo man tey ci Sosowo dafa kawo man tey ci Sosowo dafa kawo may tey leen ci Sosowo